ETDR établissement Touba Darou Rahman ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee liggéey bu taaru lool te am qualité lool ñu dëkkmal nag liggéey bu yees mbokk mi déglul li travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee mbokk yi bu ñu jógewee foofu nag dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour defaraat ko ba mu gën a baax def ci ay étanchéité de dernière génération def ci peinture yi gën ci peinture yi ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor camp militaire de Bargny bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux mbokk yi fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tegee ci suuf si da ngay defar micropieux yi ba noppi daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi. ETDR du yem foofu ndax dañuy dem Ñàkkurab dem Diamniadio dem Golf construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee ci këru dernière génération yi fondation yu mucc ayib liggéey ko ba mu gën a baax liggéey ko ba mu maaseeg jamono li commencé ci fondation coulage ba ci finition yi établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yemb. ETDR établissement Touba Darou Rahman travaux de bâtiment BTP génie civil fourniture de matériel prestation de service ñun ñoo ci toog bu ngeen ñu soxlaa nag mën ngeen ñoo woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ETDR accessible na pour ñëpp suñu adresse mi ngi fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale villa numéro 406 ETDR moo lay aar sàmm sa bâtiment ba mu am sax na durée de vie bu yàgg kon nag gars yi daw leen gaaw songu ji ETDR ndax nag moo fi ne. ku ci mel ni Koli ku ci mel ni Bat Jambooñ yaa ma dégg di nuyu sama mbokku mbër yi ñoom Ndiaye Diène maa ngi leen di ñaanal ndam dimanche incha allahu rabi Ndiaye Diène Sokhu maa ngi leen di ñaanal ndam bu seddu guy di ñaanal boo séedee ndam ci kaw Anaconda di nuyu waa Kër Massar gépp di nuyu sama papa Kéba ndax fa laa war a reer jee ci kanam tuuti incha allah Kéba dafa jàpp moom a ngemb doo ko dem waaw dafa jàpp waaw. d'accord mais dañuy ñëw si combat bi da nga jël Papa Boy Djiné ñëpp na combat yërmande la wax naa la ko sànq Jokal nga ci lan moo tax cenc maayen bi nga nëbbatu Jokal du bëre Jokal gisuñu ko ci face to face gisuñu ko dara ba ñëpp ne sax tey doo ñëw stade nëbbatu boobu lan la woon stratégie la woon. non nëbbatuwuma nañu wax dëgg te nit ki mënoo lekk contrat am di nëbbatuwuma circonstance yi ma doon fekk la parce que face to face bi ma ñëwul boobu dafa fekkoon ma jàpp dafa fekkoon ma génn quoi parce que boobu combat bi dafa jàmp xam nga combat bi préparation weeru koor dafa métti parce que yu bëri boo ko bëggee def nar a préparer Korité beeg affaire yi day métti quoi waaw loolu la woon rek mais du cenc maan du dara. d'accord dama ñëw jël si la nga ne ma Fan Madia combat bi combat yërmande la ku daanu bàyyi nga ne ma man sax su ma daanu damay bàyyi boobu loo gëm la woon wala lan la woon. ah mais Fan Madia combat yërmande kay jeexal na wa man la ma la waxoon noonu dama ko gëm man bi ma ñëw tey stade sama booy ñëpp bi ma ngeen ma ba pare dama leen ne jàmbaar xam naa nag mën naa am tey laay bàyyi làmb wala ma continuer gaa ne ma gaan bul wax loolu ma ne leen non dama leen di wax li dëggu ci man li nekk ci man parce que tey du bésu ñàkk gëm-gëm la woon tey du bésu ñàkk bi ñu ñëwee tamit yàlla ànd na ak ñun ñu ngi koy sant yàlla bu baax a baax. ok léegi dañuy ñëw ci bëre bi ndax xam naa da ngaa war a dem te dinañ ñëw Kër Massar mais dañuy ñëw ci bëre bi Jokal tey da ngaa ñëw mel ni ku ragal Papa Boy Djiné stratégie boobu lan la woon. Fatma Dia est-ce que xam nga ne man bu ma teyee mbër mënu maa daan man bu ma ñëwee taxaw dëgër rek pour mbër daan ma yombul de Fatma Dia man combat yi ma ñàkk yëpp dama ñëw ëppal jaay dof-dof la seetlu lu baax li ma la wax dof-dof la ñu woo ma ci xeex ma dof-dof la bëreel public yooyu dama ko baax kenn daaxuma bëre ci làmb ji nii am naa doole mën naa bëre macha allah. d'accord mais sa combat yi nga ëpp jàppale. dama gis si combat yi danga ko ñàkk maa ngi yow ñooy wax tax xam naa la. mais gis naa combat bi ak lu mënta xew. wéet nga ci su ma nee wéet nga ci mooy tey entourage bi. ak li nga daan indi dañuy waxtaan rek Jokal mais ñu gis combat bi nga am gëm-gëm bi tey da nga sëmmee ko dañ doon wax Jokal entraîné wu blessure bi lay nëbbu Jokal mi ngi ci place bi mi ngi ci ferraille bi rek la topp. entraîné wu mais entraînement bi nan nga ko. Fatma Dia dama am lu ma la benn entre parenthèse tuuti man su ma xëyee suba damay ferraille incha allahu rabi yaa ma dégg loolu liggéey la liggéey bokkul ak passion lii sport la jàppale tey laa ko ëpp ndax tey xam nga la moo tax ma ëpp tey jàppale dam ñi ma àndal ñëpp seen xol dafa set amul demi mesure Kéba bi muy ñëw sama kër tey moom seul moo ñëw seen lu rafet dawal oto bu rafet mu ñëw ak xol bu set Kéba bañalu ma dara mais soo mi day am lu ciy rax day am lu ciy ñuul maanaam Kéba mu jël xaasam ni diw doxal ma lii diw defal ma lii te est-ce que ñooñu ñu ngi def loolu c'est des questions comprendre nga jàppale tey laa ko ëpp ndax ma ànd ak ay jàmbaar ay bañkat kon tey laa ëpp jàppale
waaw bëre bi mooy loolu bëre bi dañoo bëre rek mu xeex mu jóor la moom jàpp ko match bi tas. mais avant boobu gis nañu tamit yaa ngi doon xeex moom dafa bañoon xeex bi jàppante bi la bëggoon est-ce que jàppuloo ne papa dafa jàpp ne moo la ëpp doole. ndax jàppante bi la gars yi loolu lañ ko wax waaw. gars yi loolu waaw loolu waaw xam naa ne gars yi loolu xam nga tey man sama yaram da lay nax man mun nga ma gis ne xeeb ma jàpp ne aw ma doole wala business yooyu noonu sama yaram moo bindoo noonu quoi waaw mooy loolu noonu. mais gis nañ moom mu voyage yi ñëwaat ñëpp ne mbër mi tey ñëw na ba tuddee boppam màjj dë yéen ñaar ba ngeen jàppante am na doole. am na doole kay boo amul woon doole kay dama koy fële sànni fële. mais beneen bi yow yaa jël coup paqueté ko daan ko. ban coup laa jël jëloo ko. jël ma coup de. papa fëggu la ko. man ma am samay remise yu wóor. ay remise yu baax laa yor sama mais chute bi nu mu demee chute bi décortiquer ñu ko. waaw déggoo li ma la xanaa dafa laaw dama ko remise dafa sànni ko ma remise ko bi mu laawee dama jonkan rek paquet ko ñu ñibbi loolu lañ ma waxoon quoi ne ma kii bu ñu yab sax xanaa waruñu woon bëri 10 minutes sax mais man dama ko ñeewantal quoi barki Seydina Mouhamad Papa Boy Djiné après nga jox ma numéro am fan ma ja dama koy seeti yow bi nga ñëwee sama kër am na lu ma la wax ñëwoon naa la Papa waaw voilà noonu la demee quoi ay seedo yu rafet na nga ma wax waaw non kooku bëgguma woon bëri ak moom parce que bi may fowee làmb ak léegi du benn fowee duma làmb baax na ba ci kanam yàlla dama koy seeti kër loolu maa moom la loolu li ma koy wax maa moom la waaw ñooñu lan moo tax ñoom ñoo koy fay ñoom ñoo koy yore kër Papa jàmbaar la Papa Boy Djiné barki alxuraan garmi la champion la nit ku ñàkk ki ñaan la de nitu àjjana la taalibe seex la Papa Boy Djiné la am lu may waxal ETDR établissement Touba Darou Rahman ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee liggéey bu taaru lool te am qualité lool ñu dëkkmal nag liggéey bu yees mbokk mi déglul li travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee mbokk yi bu ñu jógewee foofu nag dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour defaraat ko ba mu gën a baax def ci ay étanchéité de dernière génération def ci peinture yi gën ci peinture yi ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor militaire de Bargny bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux mbokk yi fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tegee ci suuf si da ngay defar micropieux yi ba noppi daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi ETDR du yem foofu ndax dañuy dem Ñàkkurab dem Diamniadio dem Golf construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee ci këru dernière génération yi fondation yu mucc ayib liggéey ko ba mu gën a baax liggéey ko ba mu maaseeg jamono li commencé ci fondation coulage ba ci finition yi établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yem ETDR établissement Touba Darou Rahman travaux de bâtiment BTP génie civil fourniture de matériel prestation de service ñun ñoo ci toog bu ngeen ñu soxlaa nag mën ngeen ñëw woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ETDR accessible na pour ñëpp suñu adresse mi ngi fii ci Pikine ci Technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 ETDR moo lay aar sàmm sa bâtiment ba mu am sax nag durée de vie bu yàgg kon nag gars yi daw leen gaaw songu ji ETDR ndax nag moo fi ne